asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora maa ngi leen di ziyaare ci bésu tabaski bi di ñaan yàlla defal nu jàmm saxal fi jàmm ñu ngi aussi ñaan yàlla may ñu nawet bu barkeel ginnaaw sunu mbokk yu bari ci mbay la ñuy dunde mbokk yi tey nag ci la ñuy door campagne électorale bi nga xam ne moo ñuy yóbbu ci élection pour assemblée nationale bu bees bi bu weer wi dee le 31 juillet ñun nag waa Benno Bokk Yaakaar di coalition bu président Macky Sall ñu ngi ñaan élection yi am ci jàmm ak ci dal bu ko defee ñu des ci li Sénégal xam mooy élection yu dal kon ñu fexe ba moytandiku fitna ñu fexe ba kàddu yi rafet ñu fexe ba joxante cër donte du nu bokk ni nuy xalaate ndax Sénégal benn bopp la te politique mënu koo xar ñaar ñun li ñuy ñaan li su Benno Bokk Yaakaar mooy mu doon campagne yu xel bañ a doon campagne yu xeex ñu waxtaane li nga xam ne mooy li yitteel sunu askan ñu waxtaane ni nu mën a gën a jàppale sunu jigéen ñi jàmbaaru jigéen ñi jàmbaar lañu nu nuy jàppale suñu ndaw ñi ba nu mën a am xëy nu ñuy jàppale liggéeykat yi béykat yi artisan yi nappkat yi nu fexe daal ba waxtaane luy jëmale sunu réew kanam maa ngi nuyu nag aussi suma mbokk yi nga xam ne ñoo bokk liste bi waa Benno Bokk Yaakaar candidat Benno Bokk Yaakaar yi ñi ci liste nationale bi ñi ci liste départementale bi te fàttewuma aussi sunu candidat yi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi ci fan yi di ñëw dinañu waxtaane li nga xam ne mooy liggéey bi am solo bi sunu président coalition def ci réew mi te foo dem gis ko tàmbale ko fii ci Ndakaaru ak TER bi nga xam ne soppi na dundinu junni waa Dakar ak ñi dëkk ci banlieue bi ba ci BRT bi nga xam ne ci la ñuy liggéey président liggéeyam foo dem ci Sénégal gis ko muy ba ci Ila Morphil ba ci Kalunaay ca Casamance boo yéegee ci pont Gambie bi wàcc fa nga xam ne ñu bari fa lañ daan fanaan buñ bëggaan dem Casamance pont wu Rosso pont wu Marsassoum jigéen ñi jàppale na leen bu baax a baax ci seen liggéey ak ndaw ñi programme mu xëyu ndaw ñi nga xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba suñu ndaw ñi am formation am liggéey mën a tedd fii ci seen réew mbokk yi nag xam ngeen ne ci ñaari at yi ñu génn jamono xat na ndax corona ak guerre bi nga xam ne am na Ukraine jamono nag fépp la xate du Sénégal rek àddina wërngël képp waaye président Macky Sall indi ci aussi def ci liggéey wu am solo pour que njëg yi mu mën koo téye njëgu yi nga xam ne moom la ñuy dunde muy ceeb muy diwlin muy farine booy seet def na ci $4 milliards ak ñett pour téye njëg yooyu jàppale na aussi ñi nga xam ne vraiment seen doole bariwul jaboot ji nga xam ne dafa soxla ndimbal def na lu tolloog $40 milliards ak ñett ci liñ naan cash transfer maanaam yónnee ko ci téléphone yi ñu jot ko loolu lépp pour jàppale njaboot gi Sénégal it président def na ci liggéey bu am solo ci wàllu électricité indi nañ fii liñ naan toolu courant daanaka ci Sénégal lañ ko njëkk a gisee mu def lu tolloog juróomi téeméeri milliards pour jàppale njëgu électricité bi ba nga xam ne bii bokk nañ ci réewu Afrique yi nga xam ne ñoo gën a bëri courant waaye liggéey wi it day xal di continuer mënoon nañ limite li mu jot a def ci hôpital li mu jot a def aussi ci ay université ak ci ay yoon ak ci ay forage loolu yëpp it dinañ ko waxtaane ak li mu def ci këru diine yi ak ci bâtiment yi nga xam ne defar na ko ba ci Kër Labbe ca Ziguinchor foo dem ci Sénégal gis fa liggéeyu président de la République moo tax ñun coalition Benno Bokk Yaakaar dañuy ñaan ñu woteel président Macky Sall pour mu am majorité bu yaatu ci élection wu 31 juillet yi bu weer wi deewee bu ko defee mu mën a continuer liggéeyam liggéey wi nga xam ne lim nañu ko te dinañu ko waxtaanee ci fan yi nga xam ne moom la ñuy ne ci campagne bi ndax liggéeyu président de la République suñu président wu coalition foo dem teg ci sa bët jërëjëf